sunguf yi mi ngi nii gis nga yëpp benn bokk ci sa morom ni nga ko gisee nii benn bu nekk am na lu muy jariñ benn bu nekk am na lu muy faj ni ñu koy gàddoo nii benn bu nekk am na mélange bu muy àndal ànd boo xamante ni poftan lay àndal am na boo xamante ni la muy àndal duñ ko wax ci vidéo bi mais sunguf yi daal mi ngi nii maanaam comme bii nii boo ko jëloon tey du ma tudd sunguf yi nag nga mélange ko bii ñaar yi su dee da ngay xëccoo mbooloo bu soobee yàlla mbooloo boobu moom yaa koy am bu soobee yàlla bu dee da nga nekk nit ku siwoon jékki-jékki fay bu soobee yàlla boo ko sangoo ñu wax la lu muy àndal incha allahu dootoo fayati si kàttanu yàlla voilà bu dee bii nag sunguf dafa xaw a jeex naa dafa xaw a màgg ñaari tamit lu muy àndal jigéen ji nga xamante ne mënul am doom voilà nga xam doom dalaa të wala ngay avorter lu bëri wala ngay saigner boo ñu wooy sunguf bi nañ lay jox du lu ñuy naan nag ñun luñ joxe garab naan sangu rek la ak tegtal incha allah te am nañu secret boo xamante mi ngi ci diggante laurier ak xorom polle ak lingom secret bu garaaw la mbokk yi laurier xorom polle lingom maa ci mën si Sénégal bu ma la ko joxee ba jox lu ñetti sangat yu bokkul même heure lépp lu nekkoon ci yow muy cat muy seytaane muy liggéey bu bon muy def day dañ en plus tamit nga yor place bi tëë dox woo ma ba mu woy dinaa la wax nanga koy def yaa xam sa jëkkër tamit da ngeen di joti bu bëri coow bëri woo ma yow mi xam tamit da nga tële woo ma dinaa la wax lu wér tamit am na fi ay graisse yu garaaw nag waaw graisse am boo ko diwoo da ngay am bayre ñëpp lay bëgg ñëpp lay fonk bu soobee yàlla si kàttanu yàlla daal mbokk mi buñ naree présenté sunguf yëpp duñ ko mën a présenté mais sunguf da lu muy faj bëri na doom moom tamit jaari ko noonu mën nañ ko baax a baax jigéen ju taxawaayu doom voilà mën nañ ko ak jigéen ji nga xamante ni dafa manqué dafa ñàkkoon ndawam ca ba muy xale waaye nag waxuma la nga dem joxe sa bopp ci àll bi maanaam ndaw ñette koy dindi si nit benn bi daanu maanaam boo am na nooy daanoo detteelu sa ndaw day dañ yow jigéen ki am na nooy ni la góor di la siifee sa ndaw day dañ yow yëpp bu yàlla defee ñu juboo ndaw bi mën na ñëwaat balaa nga am jëkkër si kàttanu yàlla loolu moom c'est simple góor gu télé ñëwal seet si ma góor gu xam mënoo dara parce que télé dafa am ñetti façon am na koo xamante ne buy nekk ak jabaram day dem ba am envie bu yéegee day peer boobu télé boobu moo gën a bon boobu lu yombala laa lay jox nga def te yaa koy defal sa boppam incha allahu sa jabar damay ragal mun la may ma baat wallahi wa rabbul kaaba da ngeen bàyyi mooy def attention produit yi ngeen diw seen kanam yi daf leen di jox ëllëg feebar bu bon yéen góoñ da lay jox boo màggatee sa awra day xub dootul sidit bi dootul tàlleeku da lay tere ngay saw boobu nag boo ko defee lu toll 24 heures wala ñetti fan mën na la rey boo amee 40 ans wala 50 ans da lay dab kon bàyyi leen awra yi yéen seen awra yi ngeen diw ay produit baaxul naturel bi mooy lépp soo ma woowee dinaa la wax lan ngay def te yaa koy defal sa bopp nga naan ko fi nga koy naanee te yaa koy toggal sa bopp bu soobee yàlla sa jabar acca beneen bi tamit doom dafa am ñetti façon maanaam jigéen si boppam ñetti ruq la am ruq bii foofa ngay jaar pour mu mën a ëmb ruq bi fa ngay jaar pour mu mën a yëg bànneex ruq bi fa ngay jaar pour moom rek pour yow ku góor ki yëg bànneex moo tax jigéen su bëggul ëmb du ëmb moo tax bul yaakaar da nga tëdd ak jigéen rek mu ëmb déedéet yombul parce que jigéen ñetti ruq la am jigéen am na lu muy ibbeekoo rek mën na fa ëmb parce que man laaj la benn affaire góor ak jigéen kan mooy ëmbal sa morom ah déedéet jigéen mooy ëmbal góor xam-xam laa lay wax de jigéen mooy ëmbal góor laay mel lu tax maanaam ku góor ki sax ba muy maanaam mën niiw ba muy génn muy ànd sax ba léegi sax buy jógee su ku jigéen ñaari sax yi kan mooy lekkante bu jigéen mooy lekk kon jigéen mu ëmbal bu jigéen bi mooy lekk mooy daw ñëw lekk ko léegi la am na jigéen ñi am na lenn lu ñuy def sax bi du gaaw a ñëw moo tax ku góor gi da ngay def ba sonn doo gis ëmb doo ko gis parce que sa sax balaax moo tax day leen boo leen bëggee seen jabar yi am doom dinaa ci ñëw bu baax te am nañu si sunguf bu baax boo xamante ne boo ko sangoo wax la ñu wax la jàpp bi ngay jàpp ñu wax la jàpp boobu cangat bi nga koy defee si kàttanu yàlla boo tëddee sa jabar incha allahu dina am doom bu dee tamit sa jabar mbaa xam day continuer boo ñëwee mën nañ ko faj sur place te jaru ngay ñëw sax
toogal woote ñu fayal la ko mais yaa xam foo mën a nekk tegtal la rek parce que faj nañ ku ne te gisuñu ko faj naa fi waa joo xam te doon neewi mi nga France mi ngi may dégg muy neewi suba ak ngoon maa ko faj te gisuma musuma xam nu mel te ba tey wér na macha allah fay na sama li ma diggal ma ñun nag suñu liggéey amul fayee ko bi du seer ñun liy laaj du bëre parce que lii ndono la ci kàttanu yàlla beneen bi tamit góor ñi nga xamante ne tamit dañuy faiblesse bu ëpp faiblesse maanaam da ngay bëgg sëy mais sëy bi dafay metti maanaam da ngay sëy mais sëy bi day metti boo ñu contacter daañu lay wax ni ngay def ba sëy bi yomb si kàttanu yàlla. waaw mii ni gis nga bii moom daanaka jeex na mooy saafara la macha allah dañ koy mi ngi nii gis nga du xeeñ du def dara ni mu mel nii noonu lay mel buñ la ko joxee bii rek ngay sangoo moo xam rab nga ànd ak moo xam seytaane moo xam cet moo xam ibbeeku lépp boo ko sangoo si saa si li nga bëgg danga koy am bi tamit gisoo bi laala guñ ko nag bii gis nga laala gu suñu mel nii voilà gis nga laala gun ko mais gisoo du xeeñ du def dara ni nga koy sangoo gisoo day neex sa yaram voilà boo ko ni nga koy sangoo noonu lay fajee sa aajo amul dem ma ñëw lépp la am gisoo naturel la xeeñul deful dara gisoo maa ngi koy yëngal gisoo xeeñul deful dara te naturel la sa saafara bi mën nga ko sangoo ci douce mën nga ko bii moom fii la ñuy toggee voilà ndox yi dañ koy jënd buñ ko jëndee chaque jour dañ koy jox waa yàlla yi di ko seddal adduna bi yëpp koñ bi yëpp fii si moom lañuy naan bu dee bëccëg ku mar naan fi ngay ñëw naan jënd suñu frigo di ko jox nit ñi ñuy naan te yàlla tax mais saafara yi daal mbokk yi lépp lay faj waaw lépp lay faj surtout yow mi am ngelaw lu seytaane wala yow mi am rab wooma siwo yi nañ koy duy par siwo 5 litres wala bidon yi incha allah bidon yaa ngi nii so bidon yi moom da ngay daj rek nii da ngay daj rek da ngay ibbi rek sangu voilà ibbi sangu la bitéel yi moom ku ne xam nga bitéel yi yu bëri xam nañ ko Sénégal ñu nii ibbi sangu la bitéel bu nekk am na garab bu muy ànd ibbi sangu la amul leneen ibbi sangu incha allah da ngaa fekk butéel yi jeex mais bëriwul na fi samp bi nag am nañ ko Gàmbi du benn samp bi dinañ am Gàmbi boo demee fu ñuy wax Serekunda nga laajte abuka am nañ fa samp bu mel nii mi ngi foofu samp bi nag da nga gis nga yëpp ay samp la sondel yi moom ni taalee buñ la taalee da ngay tàkk si saasi samp bi da ngay am ñoo xam bëy na leen di indil am ñoo xam xar am ñoo xam tamit ça dépend am na leket kese ngay indi ñu sampal ak sondel ñu sampal la mais da ngay tàkk ba faw dootoo faytu yaa xam nguur ngay wër yaa xam lay wër mais bu dee rab bon bu la jàppal ni saafara yi ngay sangoo bu dee seytaane nag saafara yi ma la wonoon sànq moom ngay sangoo moom mooy ànd ak sunguf bi tout le temps incha allah moom tout le temps fii lay nekk bu dee rab bu bon fii nii tànk ñëw sotti la rek rab bi bàyyi la si saa si moo xam rab bu dëkk ci ndox wala guy fu mu mais bu dee seytaane nag saafara yi ma la wonoon la mais samp yi mi ngi nii ni mu mel nii noonu ñuy sampale ni la sampale bu amee soxla bi jaaxal la da nga ñu woo léegi moo xam dañ la jàpp prison moo xam boo ñu wooyee rek dañuy taal sondel yi bu ñu taalee si saa si dañ lay bàyyi bu dee da nga am jafe-jafe maanaam ngay wut kayit mënu ko am bu ñu taalee sondel si saa si kayit bi da nga koy am bu dee da ngay am histoire wala lu la jaaxal si kàttanu yàlla bu ñu taalee sondel bi si saa si da ngay am ndam si saa si waaye nag bugguñu kenn di si puukariwu wala di ci def lu bon maanaam dañuy taal sondel bi si saa si li nga bëgg si saa si da nga koy am mooy juróom-ñaari leket borom juróom-ñaari leket yaa ngi nii leket yi képp kuñ ko jox nga laal ko sa aajo faj zaahir wal baatin incha allah